bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante tomb boo xam ne waxinu jamono la lool waxinu jamono nag lu mu yaatu yaatu ka ca jullit bu war a déglu mooy subhanahu wa taala jaare ko ci alquranul karim ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siiw na lool ñu naan nañ yamale waaye léeg-léeg it nga dégg ku wax ba ëppal na ñépp a yam loolu nag wuute na ak li yàlla wax ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko bu ñu xamee ne yoon yi lislaam tëral ba ca gën a fés mooy lislaam ku maandu la ku maandu nag tekkiwut ñii ko jamono dégge nga xam ne léeg-léeg nga dem fa ñuy àttee gis ñu teg fa ay balaas teg fay balaas waaye lislaam lim jàppee lim jàngale ci maandu mooy kenn ku nañ jox la nga yelloo ku ne xam na ne ay balaas buñ cey natt la ñuy teg ca bee ak la ñuy teg ca bee mën naa wuute saa su nekk dañuy teg ci bii ab poids teg ca bee leneen kon yemuñu ñoom itam bokkuñu luñ doon waaye bu ñu ko gënee jegeel ci njàngalem lislaam maandute mooy kenn ku ci nekk nga jox ko xàqam lam yayoo te bañ ne ñoom laa yamale moom mbokk yi am na lu ci nit ku ñu léeboon bu yàgg nee na ku ne ñee di ñëw ñëpp a tolloo njool maa la neexul ñee di ñëw ñëpp ñoo tolloo njool maa la neexul moo tax ku ràññeewut na mu war a ràññee day yomb lool mu ne dañoo war a yamale ñépp walla boog xolam tàng mu ne ñépp a yam ñoom ñépp a yam bu ñu demee ci alxuraan dañ ci fekk suñu boroom dàq jooju wax dàq ko dàqaat ko am na fu muy waxe ci suratu ali imrana naan laysu sawaa yemowuñ mukk waa ahlul kitaab ya jiitu woon lislaam am na ca ñoo xam ne dañoo jub xocc sax ca ndigal ya te kenn du leen seen tere ya guddeeg bëccëg laysu sawaa min ahlil kitaabi ummatun qaa'ima yatluuna ayaatillahi ana al-layli wa hum yasjuduun kon xaaj ñoo yam ak ñi nga xam ne ñoom dañ naan wattaaral di nelaw fu suñu boroom joxañ ñu xool fa ca des kon buñ bokkee di ay nit it kenn mënu leen a nat naan ñoom ñoo yam laysu sawaa waaye bu ñu demee ba ci génn nit ñi leen wuutale bari na lool laysu sawaa soo doon jub ab néeg dégg mbooloo ma fa nekk di xàqtaay soo leen xamee ñoom ñépp da nga ca xàmmee xàqtaay ak ku nekk donte lañu wax ba ñuy xàqtaay lenn laa waaye kenn nirowu ca ak moroomam nu muy xàqtaay ak nu muy ree kon laysu sawaa waaye bu ñu demee ci yeneen yi nga xam ne tam mbindeef la yu nit ñi jariñoo te yàlla indi ko fi wax na ko ci alxuraan ne boo demee ba ci ndox yi nga xam ne suñu boroom a ko sàkk donte moo sàkk yépp waaye waxin la géej yi fi la ko suñuy maam fekk seeni maam fekk ko fi seeni maamaat fekk ko fa ñun ñii fi lañ ko fekk di ko fi bàyyi ñee ñëw suñu gannaaw ay yoonu ay ati at di ko fi fekk waaye la ci suñu boroom waxoon ne moom mi leen bind moo leen wuutale njàng mu réye nga ca wa ma yastawi albaxraani hada adbun furaatun saaigun sharabu am na ndox a ngi nii moo xam ne daa bari lool neex lool nga xam ne mën ngaa tànk naan te doo ko jaarale fenn amut xorom amut leneen mu taqaloo ak moo xam ne daa weqat xorom kenn mënu ca wéyal ab guux wa hada milhun ujaj wa min kullin taakuluuna laxman tariya te moo ne ñoom ñaar ñëpp dañ cay rëbbu dañ cay napp ay jën di leen jëfandikoo
te doo xàmmee jën wi jóge woon ci ndox mu neex mi ak jën wi jóge ci ndox mu naqari mi ndox mu saf xorom waaye la ca mën a xew daal yemuñu daal ndox yi daal yemuñu ñoom itam ba ci yii nga xam ne day dëkk ak ñun te duñ ay nit dëkk ak ñun nga xam ne foo ko gisee jum nga ab dëkk ku ci mel ne janaab ak ki ñuy wax këlbu naa ko wax ni ko wala tudde rek ab xaj bokk yi ci rab yooyu sax suñu borom wuutale na xaj boo xam ne da nga koo tàggat ba soo ko joxoñee lëkk mu topp ko ba indil la ko su ko rayee ci diggante bi ginnaaw yaa ko yabal mën nga koo jëfandikoo loolu rawee na ko moroomam yi nga xam ne dañuy jàpp nga fekk ko mu jàpp ko nga bëgg koo jël jëfandikoo ko dañu naan la déedéet yasalunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibat wa ma allamtu min aljawaarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum allah foofa itam da nga leen di gis ni ñu àndandoo di rojj rojj waaye yamoo amu ca am na si ñu mën a dégg ndigal dem jàpp indi am na si ñoo xam ne dégguñu ndigalu jàpp indi waaye jàpp jariñoo lañ xam ñoom kon yemuñu kon kii am na lu ko suñu borom defal lu mu ëppale ñu ca des waaye am na fu ñu wax ci alxuraan ne laaj leen ba xam ku ne njàcc ak i gëtam di gis moo koo xam ne da yor ab tum ñoo yam wala waaw wala déet am na lu leen wutale mën nañoo yam di ay nit bokk réew mi bokk diina ji bokk gi waaye nag am na lu leen wutale ku xool xam ko kon lépp yemul waaye lëndëm bu amee ñu naan courant daa coupé ba yàgg courant bi dellu si da nga xam ne lëndëm ko leer du benn waaye da nga xam ne it lu tàng ak lu sedd itam du benn jëfandikoo lu tàng aajana waajtaay luy tax du agsi ci yow bay metti ci say loxo say yoxo waaye jëfandikoo lu sedd ku ne xam ne lu nit tuut tuut boo ko ne jox ma leer bu fi dee lu sedd la mën na ko laal te du ko wàññi dara kon yemuñu kon lu yam bëriwu fi waaye la yastawi ashaabu naari wa ashaabul janna suñ demee ba war a dugg aljanna it ñii dem ca safaan ba ak ñi dem aljanna ku leen xool xàmmee leen ndax ñi dem aljanna ku leen xool doo bëgg a xef ndax neex a xool waaye ñi ci des it kenn du leen bëgg a gis yàlla nañu ci yàlla musal la yastawi ashaabu naari wa ashaabul janna ashaabul jannati humul faaizuun bokkuñu fu ñuy dëkke bokkuñu nu ñuy dëkke moo ne ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci jubit duñ mas a yem mukk donte dañoo bokk doon ay doomu aadama bokk ay nit duñ mas a yem ak ñi nga xam ne dañuy liggéeye sàcc waxuma sàcc yi ñu xam de waaye sàcc sutura lay doon koo xam ne kenn du ko neexut a xam ba lañ koy xam rek fekk lay musiba am na buñ ko dee laaj loo ko laaj mu ne nangam fel naa ca nangam di fel ba mu ne gàññ ku ne xam na ni yemuñu mukk ak ki nga xam ne dana ñadd ak biir bu wow koŋ lékkut naanut lu dul lu dagan waaye ñi nga xam ne dañoo am xam-xam bu leer amandoo ko ak seeni moroom it am na fu ñuy rawantee allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun waxuñu ku xam ak ku xamul dara loolu yomb naa xamee waaye ki am xam-xam bu leer jàngandoo ko ak i moroomam manis naa xàmmee ne duñ benn ci kenn ku nekk na mu koy jëfe kenn na muy jëfe xam-xam du def lu mu xamul lu mu doon bu ko naree def toog ba xam ko wala boog mu jëfe ko ba bañ ko koy tere ndax xool si ñu doon tere gisu ko ci kon foofa it ak wuute am na fa doonte ñoo bokk lañ xam hal yastawi allazina la yaalamuun wallazina yaalamuuna wallazina la yaalamuun ba ci yonent yi sax ñoom ñëpp duñ joxañ kenn naan kii daa mel nii da tax kee gën ko déedéet yàlla la soob waaye yàlla ma wax ci alxuraan tilka rusulu faddalna baadahum ala baad moo jiital ki teg ca kee ci coobareem gannaaw léeralut lu tax mu war a jiitu kee jëruñ ñu di ko laaj ba xam lu tax léeralu ko waaye daal duñ benn am na si ñoo xam ne tudd nañ leen ci alxuraan xam seeni tur ñu tànnaat ca ñooña door ca tànn keneen tànn ca kenn muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon li ñu doon ay anbiya ak al mursaloon taxut ñu yam waaye ci
saxaabatu rasul it bu ñuy lim ca nañ ko daan jàngale dañ naan nit ñépp yonent yee ci gën yonent yi ba ci gën ni yonent yi topp ca Abu Bakar topp ca ña ca topp ca ñent lañ fukk ya juróom-benn ya topp ca naka noonu it ginnaaw seen gannaaw it am na ay benn ci jullit yi ñoo xam ne ñu baax lañu seen bu baax lëw ba ñeneen baaxaala ca waaye taxul nag ñu yam yàlla moo leen yemalewul waaye kuñ ci xool mu bari xam-xam lool mën a jëfe xam-xam lool du tax ñu yem de mënees naa xool ka ca gën a sell ka ca gën a sell mooy koo xam ne boo ko bëggee wax ay jëfam yu baax mu femm la walla boog su la ko joxee danaan la bu ko kenn yëg loolu nag lu jafe la da ngay dégg ku ne am na xam-xam loolu mu naan diw def na nangam ak nangam daa ne ku lay defal lu baax soo ko waxul nag sooy lim say noonu bay boo nga boole ko ci te fekk bi yàllaa tax moom jërul keneen di xam moo tax ñépp a yam walla lépp a yam moom njuumte mënu koo weesu faw ñi ëpplante dara li ma lim nii lu ci bari ci àdduna la yam àdduna la ñu di ko xool di ko gis waaye suñu borom moo wax ne wa kadalika faddalna baadum ala baad wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila su ëllëgee it nii ngeen xamee kii féete kaw moroomam tañ bokk di ay nit kese kese wala al axiratu akbaru darajat àllaaxira lay raw wa akbaru tafdila gën a lënte goo xam ne yàlla day gisal ki teg ca kële foofu la rawe te kenn ko laaj lu tax kon boog nañ yamale njuumte la waaye ñépp a yamit moo gën a doon njuumte lu gën a rëy ndax kat sharia ni muy natte ki gën ak ka ca topp mooy ki gën a teg tànkam ci alxuraan nee na ki gën a teg tànkam ci sunna nee na boobu peese waay rek la sharia nañ joxañ ne nañ xool ka ca man ñépp waaye tekkiwut ku gën a rëy mbubb ku ëpp yaram ku gën a suur kaar suur nit ku am yaram ne fóot déedéet boo ko ca nattee nan moo gën kii wala moo gën kaa njuumte mën naa am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaama danañ indi waajoo xam ne ku toll na mu war a toll la mel na mu war a mel ñëpp di ko xool nga xam ne ñenn ñi bu ñu koy xool nguuxu ndeer yi suñ koy xool dañuy téen ndax moo leen sut ëpp leen gën leen a yaatu te yàlla nee na yonent bi nee na yàlla nee na ko kookee suñ ko peesee ak laafum yoo ma gën koo diis fa yàlla yu'ta yawma alqiyamati bir rajuli samini al azimi fala yazinu inda allahi